salaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay nee naa yéen a ngi seen biir émission Mayna Show ngeen am ko du lundi au vendredi 17h ba 19h ma fas yéene ànd ak yéen di leen bëggal boole kat nag di leen may ay cadeau mu ngi noonu maa ngi jaajëfal képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak sa télévision di ngi seetaan rawatina ñi nga xamante ne moom mooy suñu mbokk internet yi ñoom itam nuyu naa leen bu baax a baax di leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp yal na yàlla def réew yëpp jàmm waaye rawatina Sénégal gi ñu nekk rawatina Ndakaaru Njaay ndaxte ñun fii la ñu nekk ba tax na ñëpp la ñuy ñaanal rek jàmm nuyu kilifa diine bu baax a baax ak kilifa aada ak ñoom ñëpp rek daal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ziar ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ziar ko bu baax a baax moom tam jox ko wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla gën a wéral cër yi yàlla woyofal yan bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi si hôpitaux yi nee naa saabu émission bi commencé rek dañuy daal di toog jàkkaarloo ak li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV di seetaan bépp programme boo xamante ne am na fi mën nañu leen bu baax a baax ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk si hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp ba ñu daal delluwaat seen kanamu njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar leen bu baax a baax nee naa jamono dafa metti ba tax na kenn bëggatul toog kenn bëggatul a tëdd ñi nga xamante ne dañoo feebar aussi di ko doxuwaale ñaan leen bu baax a baax ñoom tam yàlla fëgg seen bopp bu baax ba lépp li leen génnee rek suñu borom daal di leen koy may ñu dellu si waat seen i kër si jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñaan leen bu baax a baax yal na leen caabi féete kanam yaa defal leen jàmm ñoom itam fa ñu nekk te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar bu baax a baax ñi jiitu ñaan leen bu baax a baax yal na yàlla yeesal njéggal ak yemande si ñoom yàlla xale leen àjjana ñu récc li noonu def si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak nga xamante ne moom mooy sama papa sama xarit di tonton Moussa alias Kacigoo ñaana papa moom tamit yàlla yërëm ko xari ko àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa bépp yaay boo xamante ne rek yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun ziar naa la joxal sa wàccuwaay di la ñaanal ngoonu jàmm nee naa nuyu sama yaay bu baax a baax Diop Gana Tabara nuyu naa la joxal sa wàccuwaay ñaan la yàlla yow tam yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér nga toog bañ lay wér a wéri lépp lu ñu bëggoon rek suñu ñaari wayjur yëpp yàlla def benn bi jiitu ñaana ko bu baax a baax ndax yar nañu fu mu ñu war a yaree teg ñu fu mu ñu war a teg nga daal di mottali li nga xamante ne rek moom mooy mission bi ñaan la bu baax a baax yàlla na fi yàlla gën a yàggal nga toog bañ lay teral si barke Seydina Muhammad yàlla mën na ko te da koy def ndax ni nga sonnee faaw nga jariñu dañ koy ñaanal bu baax a baax bépp yaay boo xamante ne rek yaa ngi fi bépp jigéen ñu nii la bu baax a baax jëla sa wàcc waay ay ca mu ngi noonu rek Mayna Show la ñu wax ngeen daal di ko am en direct ñi ne toog di ñu seetaan suñu mbokk internet yi ñoom Facebook ñoom YouTube ñoom ñëpp ziar na leen bàyyi ñu kenn rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaanee si application Jama TV nee naa Jama TV yemul Wakaam kese génn télé bu génn la ñëpp a ñuy seetaan extérieur ba fii ba tax na damay nuyu waa extérieur yëpp bàyyi ma kenn waa États-Unis waa Allemagne waa Angleterre waa France ak waa Allemagne ñoom ñëpp waa Maroc nuyu naa leen bu baax a baax waa Mauritanie waa Gambie ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nuyu naa leen nuyu waa Guinée ak Conakry ak Guinée Bissau daal di wàkki sa fi nga xamante ne moom mooy Ndakaaru Njaay Jal Diop ma nuyu bépp gox boo xamante ne rek mi ngi biir Dakar ziar naa leen bu baax a baax ziar waa Dakar Plateau bu baax a baax ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Wakaam fii ma juddoo yaroo fi màggee fi ma ziar leen bu baax a baax ñoom ñëpp jox leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm gis naa li ngeen ñuy jàppalee gis naa li ngeen toppee sama ginnaaw maa ngi ñaan yàlla bu baax a baax lépp li ngeen bëgg ak ñaan yi ngeen di ñaan ci man yàlla na ko suñu borom def si barke Seydina Muhammad man itam yàlla mottali yéene yi nga xamante ne am naa ko si bépp doomu aadama yàlla mën na ko yàlla na ko def Aïcha mi ngi noonu seen numéro téléphone noonu seen bas écran mën ngeen participer si émission bi à tout moment 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi ngeen daal di dugg si rek ñu daal di koy waxtaanee dinaa dédicace boo leen ko bëggee mayee leen ko anniversaire boo leen ko bëggee souhaité nit ki woo leen ma ngeen wax ma ko ma defal ko ba mu baax rawatina li nga xamante ne moom mooy sama cadeau yi fi nekk ma ànd si tey ak waa Jamal accessoire ak ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye borom marché Wakaam waa kër Mame Baye Niass chaussure dina ñëw si kanam tuuti incha allah di ngeen ko fi daal di gis mu indil leen li nga xamante ne moom mooy seeni cadeau nee naa ouverture classe dafa jot te man il faut ma def si dara parce que bi ñuy ouverture bi instant mi jot boo fekk na ñëwuma woon dama amee woon tuuti kii rek moo tax nag comme ouverture dafa romb il faut ma def sama participation ci li nga xamante ne moom mooy xale yi nee naa xeebuma dara képp koo xamante ne yaa ngi may seetaan yor sa boutique boo xamante ne yaa ngi jaay ay fourniture yaa ngi jaay dàll yaa ngi jaay sac ak loo ma mën a jox rek nga jox ma ko ma daal di koy teg sama table daal di koy jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko soxla Aïcha mi ngi noonu 78 116 82 38 damay daal di jàll régie léegi nag ñu daal di ma jox sama premier clip ma dem jàll si lébu ya
nuyu si jaraaf Youssou Ndoye jaraaf di Cap Vert nuyu si aussi sama papa sama xarit tonton Dawur Ndoye moom mi nga xamante ne moom mooy ndey ji réewu dëkk bi nuyu aussi suñu saltige bu baax a baax muy Pam Mbaye Gueye Dieng ñu ngi ziar ñëpp nee naa képp koo xamante ne yor nga ndomb tànk nekk si Sénégal nuyu naa la bu baax a baax jox la wàcci waay jox la sa wàcci waay bu baax a baax di ñaan yàlla nag ngeen ñaanal ma ndax ku ne soxla nay ñaan Aïcha mi ngi noonu damay jaad régi ñu daal di may jox góor gi Njaay man daal di koy jox waa Tëngéej yëpp bàyyi ma kenn waa Mbaaw waa Wakaam Ngor Yoof ñoom ñëpp jox naa leen ko fépp foo xam ne rek léboong fa Cap Vert jox naa leen ko baax a baax jox ko aussi sama tante jooj ñu gën ko xamee si Tata May Gueye moom mi ngi ba Tëngéej may ko waa kër gi yëpp ñoom Tata Ndef si ñoom ñëpp waa kër gi yëpp jox naa leen ko ay ko ñu daal di jëli góor gi Njaay bi ñëwaat si plateau bi léegi Njaay abu dem ba bayu ma aje aram doy na ya ayam ya ba ku doon lu ba ba xefose ya mo anu saya ndura bin lebu yi ko moom Sekk Njaay ak Aatu Man Njaay abu dem ba bayu ma aje aram doy na ya ayam ya ba ku doon lu ba ba xefose ya mo anu saya ni juddu suur dafa juddu ci lalu yaayam alal jama seek moom Amadou Asan Ndooy sa baay maam Tanoor Ndooy sa maam Njog Ndooy mooy sa maam Gànnaar Ndooy mooy sa maam Maya Xaraak Baay Biram Ndooy waaw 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 sama lebo danga doon mu baax aje aram doy na ya ayam ya ba ku doon lu ba ba xefose ya mo anu saya Amadou Asan Ndooy sa baay Bete Sil mooy sa maam Omar Bete Silaay sa maam Cerno Mbay Silaay sa maam Xëri Mbay Silaay sa maam Mata Sil xëri yi joo waaw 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 aji aram danga doon mu baax aje aram doy na ya ayam ya ba ku doon lu ba ba xefose ya mo anu saya njeñ ca kunun njeñ ca mbaaw njeñ ma ci jënki maa yi lebu may xaraat Baay Biram Ndooy ma yóbbal Ndooy Baay Biramoo Baay Birama dib taaw njoogu di bir Maalik njooguy jin njooguy Wakaam njooguy selem ba kumba taxu bi samaam la suma la wayalee Cap Vert yëngu suma la wayalee kuy lebu yëngu njira mbay dem mbaak xooya mbay dem latti mbay dem ba xooy Gànnaar Ndooy mooy sa maam Maya Xaraak Baay Biram Ndooy ni juddu suur dafa judd ci lalu yaayam alal jama seek moom waaw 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 yaayi Muhammad Asan danga baax lu du tay cosaan la ya jomba ñaaw jaay fu la fana di jaare Demba Kumba la man mbaaw jigéenu Adaat Ndooy jigéenu Cheikh Tidiane Ndooy jigéenu Amet Ndooy jigéenu Bachir Ndooy Mariyaayi Ndooy sa maam la bandi ngoone sanu la ya jomba ñaaw fu la fana di jaare aji aram Ndooy yaay jigéen joo man góor ya jomba ñaaw fu la fana di jaare yaayu Muhammad Asan ak Muhammad Abdalaay ya jomba ñaaw fu la fana di jaare Maya Xaraak Baay Biram Ndooy mënoo ñaaw ya jomba ñaaw fu la fana di jaare ni dundal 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 aja aram Ndooy dundal waay ya jomba ñaaw fu la fana di jaare Amadou Asan Ndooy mooy sa baay ya jomba ñaaw fu la fana di jaare
mu ngi noonu kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Gorgui Ndiaye way lébu gi ndek mooy si lu am solo ndax ñun nëwraat bi rek la ñu am mooy suñu cosaan mooy suñu culture ñun lébu ba tax na dañ koy jox képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre actuellement ak foo mën ci nekk si àdduna bi nee naa man ñëpp samay xarit lañu ba tax na saa bu ma ñëwee émission rek damay daal di am contentement bu baax a baax daal di leen di bégal ndaxte comme ni nga ko waxee toujours nee naa àdduna amul solo nañu bégee il faut ñuy bégee te jéem a fàtte yenn yi problème baaxul il faut ñuy bañ a ànd ak stress bu bëree bëri ay co mi ngi noonu da mën ngeen di participer comme ni ma leen ko waxee à tout moment 78 la numéro bi 116 82 à 38 gis ngeen li nga xamante ne moom laa fi yor tey yor naa fi ensemble du bii kese nag ensemble yi am na mais duma ko joxee noonu xam nga man damaa yëwén ku ne allo rek ma ne la ay ca may naa la lii loolu léegi il faut ma xool dama koy defee ndax xasee dañ ma ko ba sonn ba tax na rek mi ngi noonu beaucoup dore yaa ngi nii ensemble yaa ngi nii nee naa tissu yi tamit mi ngi nii des naa fi yeneen ñaar te damay wax aussi ki nga xamante ne moom mooy sama xarit bu xattaaral boobu nekk ba Grand Dakar sama xarit bi maa ngi lay wax bu dee yaa ngi may seetaan bu fekkee mën nga yónnee rek ñu daal di lay jox li nga xamante ne moom nga fi am ndax waxoon naa dinaa ko indi mais malheureusement ki nga xamante ne moom moo ma doon yóbbul bagage yi dafa dem voyage bu ndaw rek amatuma ku ma ko indil donc boo ko mënee jël si rek amul benn problème saa boo jàppee rek nga daal di ñëw jël si ko Aïcha mi ngi noonu 78 116 82 38 ñu daal di nuyu baax a baax waa Yoff ma nuyu fa sama maam sama xarit mère Fa Thiaw di yaay si ki nga xamante ne moom mooy maam Ware ak ñoom tata Diène ñoom tata Koddu ñoom ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax dem ba Ndoye nuyu fa ñoom Tane Tabara ak ñoom Tane Thiaw Samba ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax Fat Samba au moins Fat Samba ziar naa leen bu baax a baax ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne man seen doom laa damay góorgóorlu rek mënuma dara nag waaye maa ngi ziar bu baax a baax suñu gan gi nga xamante ne moom moo fi nekk ñu gën ko xamee si Chacha la diva borom Kër Massar ñu ngi koy ziar bu baax a baax ziar waa Kër Massar yëpp nee naa ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi dëkk Kër Massar nee naa Chacha seen doom la bu génnee rek il faut ngeen daal di jàpp si li nga xamante ne moom mooy combat yi 78 la 116 82 38 tey ma ànd seeg ki nga xamante ne moom laa si yàgg àndal moom mooy waa kër Maam Baye chaussure ñu gën ko xamee si Maodo Ndiaye nekk sa marché Wakam ak ki nga xamante ne aussi moom mooy Nafika borom Jamal accessoire xale bu baax bi xale bu yaru bi xale bu teey bi ki nga xamante ne bu lay jox yëfam da la koy joxee ak xol macha allah da ngay gis ne dama la koy joxee ak joie la koy joxee moo tax man itam su ma koy jël joie laa koy jëlee joxee ka ak joie kon rek lépp rek si fair play kese la mi ngi noonu ma si yàgg bu baax a baax ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Aziz borom Masalikul Jinaan foofu sa marché Wakam moom itam ziar bu baax a baax grand Azo Faye nee naa moom aw ma fayam macha allah ndax lépp li nga xamante ne am nañ ko marché Wakam rek moom moo tax ndax moo ngi dugal fépp daal di ñuy wanale ak ñi ñu mën a wanale rek ñu daal di ànd ak ñoom daal di liggéey ak ñoom maa ngi ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mor Mercerie borom 14 avril 17 avril ma ziar ko bu baax a baax ziar aussi Khadim tatouage ñoom ñëpp Ernestine ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ñoom Mouhamed ñoom ñëpp ñi nga marché Wakam macha allah ay co mi ngi noonu nee naa képp koo xamante ne yaa ngi may suivre si Facebook bi mbaa nga may suivre si YouTube bi bu leen ko bàyyi ak ñii di woote yéen itam am ngeen ci wàll nee naa da ngeen daal di dugg si Facebook bi képp koo xamante ne bëgg nga si boo wootee rek dinaa leen nga dem si Facebook bi boo fa demee nga daal di def partage li nga xamante ne moom mooy émission bi def ma ay kër yu baree bari ba pare daal di abonné xanaa loolu ku ko def ñu jox la cadeau xanaa loolu neex na mi ngi noonu laaju ñu leen xaalis laaju ñu leen dara li leen laaj juste rek mooy que ba pare xam nga pour woote si télé bi amul problème parce que 78 la pour le moment mais incha allah rabbi sama 33 lay mu egsi ñu daal di tukkal àdduna nee naa 33 bés bu ñëwee di ngeen gis loolee mësul gis ndax loolu moom maa leen ko promettre incha allah rabbi 88 bés bu ñëwee muy sama serveur vocal boobu bés bu egsee di ngeen gis loolee mësul gis lu télé mësul def laa fiy def léegi gis ko taxaw si kaw table yi di def lu muy def ëpp na mi ngi noonu ma ziyaar ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokki internet ñoom itam maa ngi fiy gis léegi benn commentaire Chacha Jalow noonu la nee na merci Aïcha mi ngi noonu moom mooy borom Kër Massar moom suñu gan la su ma juumul comédienne la dafay def théâtre moom itam ngeen daal di koy xaar rek ndax xam naa léegi-léegi dinañ ko gis ci réseaux sociaux yi mbaa ngeen gis ko fi nga xamante ne moom mooy suñu télévision Jama TV incha allah mu nekk xale bu am jom ndax man nee naa la xale bu bëgg dara rek man dama lay bëgg da ngay nekk sama xarit ba tax na rek dañuy wax képp koo xamante ne jigéen nga rek nga nekk ci kaw suuf bul nangu góor yóbbul la dara bul nangu góor di la manipuler ndax dara bul ko nangu fightingal nga jóg
jóg ñafe loo dugg lu nekk rek suñu borom daf la si defal jàmm defal la si yërmande parce que booy jóg pour uti ji moom mooy ki li maye te boo la xoolee ne sonn nga te li ngay def bëgg nga ko rek daf lay daal di dimbali booy lax ay nit yu baax yoo xamante ne doo sonn doo jaaxle comme niñ ma koy defee ndax man damaa am wéeruwaay man damay wéeru nii damay wéeru côté waa gauche droite di wéeru si ginnaaw ay ca mi ngi noonu kon nag il faut que rek ñuy daal di bàyyi xel bu baax a baax que si ne rek àdduna boo fi nekkee rek amal jom am fulla am fayda ba kenn du la yab loolu rek mooy tax lépp loo bëgg rek suñu borom daal di la si jàppale ay ca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 damay compter 5 secondes su ma amee ku woote d'ici 5 minutes ma xool 5 minutes laa wax 5 minutes bu ñu ootewul 5 minutes du ma ko maye dama koy bàyyi. Aïcha ñu daal di jàllaat régie léegi ndax nee naa temps yi damaa bëri wax xaw ma lu tax loolu temps yi damaa yàqu yéexeet damay wax rek. Aïcha régie bu baaxee rek ma daal di jàll rek nga daal di may jox ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Marie Ndiaye Gawlo li tax ma taamu ko mu way lu am solo macha allah moom Ndeye Marie Ndiaye Gawlo mu way alal te alal lu mu yàq bari na dañuy daal di dem ànd ak ñëpp ñi nga xamante ne toog nañ di ñu suivre si réseau nu ñu tudd suñu internet yi ak ñi nga xamante ne ñu ñuy seetaanee seen télévision tey nag añu ma moo tax sama wax xaw a naqari mi ngi noonu dama fi teel a ñëw 3 heures laa fi ñëw. xam nga damaa bëgg li may def bu bëgguma def di tardé ay 5 minutes su ma tardé rek moom si ginnaaw moo tax ma tardé mooy gis sama temps bi di ko lekk te dama ko nangu ay co mi ngi noonu damay jaaj régi léegi rek ñu jox ma ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Marie Ndiaye Gawlo en attendant ma xaar samay auditeur mbaa samay auditrice maa ngi nuyu bu baax a baax waa daa ma ñu dégg nañ ma de maa ngi nuyu bu baax a baax waa Médina Fass Colobane Gueule Tapée waa Dakar Plateau ñëpp Grand Dakar nuyu naa ñëpp allo salaamaaleykum allo bàyyi télé bi nga déglu ma ak sa téléphone s'il vous plaît da ngay bàyyi télé bi nga déglu ma ak sa téléphone s'il vous plaît oui s'il vous plaît boo mënee wàññi télé bi tuuti rek dafay gën a baax na déggante bi mën a gën a neex allo oui maa ngi lay ça va yaa ngi si jàmm Aïcha mu ngi noonu dañuy ñaan rek képp koo xamante ne woote nga da ngay bàyyi télé bi baa nga jóg pousse télé bi tuuti mbaa nga wàññi sa télé tuuti rek bu ko defee déggante bi gën a mën a neex Aïcha ma jël ki nekkaas li dafa mel ni moom dañ ko buux allo. allo. salaamaaleykum ça va bien sëñ bi. naka yaa ngi jàmm. maa ngi sant bu baax tur bi ak foo ñuy woowee. jëppal la. sama xarit bi jëppal bi mu woote woon démb wax si Wally Seck lu doy waar. waaw. vraiment bi yow sama Assane Ndiaye bi maa ngi ko. Assane Ndiaye bi dinaa ko seet léegi incha allah ban Assane Ndiaye la si moom jëlal la yaay bi wala ban. wax dëgg baax na yow. kon baax na nekkal ci jàmm rek. kon dinaa tegal Assane Ndiaye incha allah bu baaxee rek bu ngeen xoolal ma foofu Assane Ndiaye su ko defee ngeen mën ma ko tegal ma bégalee ko waa jëppal boobu maa ngi si jàmm baax alhamdulilah. li nga demee neex na. merci beaucoup damay jéem rek. chaque jour man ma yow rek lay suivre. dëgg la kon jeex na maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. merci. kontaan naa. del participer wala nga dugg si suñu Facebook waaw. suñu Facebook bi da ngay def Guido Jama Média. oui. boo si duggee rek nga daal di ma defal ay kër partager ma émission bi su ko defee man su ma ko gisee li ma yor ay cadeau la boo amul soxna am nga copine mbaa nga am sa yaay koo mën a may dara rek. merci yow ju ne kër nga yàlla yow. kon jeex na kon dugal foofu rek defal ma li ma la wax partager ma ko rek mu daal di saaw. yow noonu laay def. léegi maa ngi dugg. kon jeex na merci beaucoup. merci. jaajëf Aïcha mi ngi noonu ma nuyu waa jëppal bu baax a baax nuyu waa nu mu tudd xaar yàlla ndax benn la ma nuyu fa sama yaay yooyu fa nekk ta lay ak ki nga xamante ne moom mooy tànta ba def katu lu baax li moom day def ba pare ne pat moom boolewul dara wax Aïcha mi ngi noonu nañ dem jëli ji bi Ndeye Marie Ndiaye Gawlo bu mu way alal bu ñu ñëwee ci plateau bi rek ñu daal di koy faram fàccee bu leen fàtte nag cadeau yaa ngi fi il faut ngeen woote. Aïcha macha allah kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Marie Ndiaye Gawlo mi ñuy jooyee ba léegi moom itam te kon noppeegul dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax moom tamit yàlla suuf gën a woyof si kawam si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax nee naa lu mu woy dafa am solo muy alal ndax alal tas na lu bëri alal comme ni mu ko woyee yàq na xarit
yàq na mbokk yàq na àndandoo yàq nañu bokk ndey ak baay yàq na fu nekk dugg na fu nekk alal tas na fu nekk kon nag dañuy ñaan rek képp koo xamante ne rek da nga ko jiital nga daal di koy bàyyi gannaaw ndaxte day yàgg rek mbaa mu yéex mbaa fi mais fi nga koy bàyyi daal di dem ba wàcc ko fi dañuy ñaan yàlla rek bu baax a baax yàlla nañu yàlla gën a doolu si tura te ñu bàyyi bëggee sama sangi dañoo bëgg alal sama xarit amel na ma 100 francs rek ma topp si topp si di daw rek ne de ma ko fay rek mbaa gendarmerie xam nga loolu kuy xalaat àdduna doo ko def mi ngi noonu te xam ne suba boo demee loolu si boppam nii la lay def nii ba ki nekk si ligne bi allo kooku dafa dem Aïcha ngeen insister ngeen daal di ootewaat 78 la 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si li nga xamante ne moom mooy émission bi mais nañ bàyyante xel ba léegi nee naa leen ouverture des classes la ñu nekk ku am sac booy maye andil ma ko man dinaa ko maye en direct ku am kaye yooyu maye mbaa ay bic fourniture scolaire complet nga dik bëgg koo maye xamoo fooy jaar indil ma ko ma maye ko xam nga ñenn ñi ñu ngi may seetaan waa HLM ñu ngi may seetaan waa marché Tilène ñu ngi may seetaan waa marché Sandaga ñu ngi may seetaan ku nekk ak may seetaan te ku nekk rek toog nga daal di yor loo xamante ne nii war nga ko mën a dimbalee doomu aadama boo ko yoree rek ngal la waaye dimbalee ko doomu aadama mbaa nga woo ma rek ne ma may naa nangam boo ko waxee rek incha allah man mii jaral na ma ñëw ba foofu jëlsi ko daal di ko indi may ko ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko soxla ku nekk rek boo tanee sa morom da nga koy daal di dimbale ndax samay wax social daf see bëri boo xoolee daf maa ñor daf ma intéressé man damaa bëgg social nit koo xamante ne tane nga ko nga dimbali ko loolu wàññiw la dara boo ko mënee jël en charge jël ko en charge wàññiw la dara koo dimbali ku nekk rek yaay boo fekk mu toog toog na si baamu jaaxle bu ko waxee bu ko waxul nga ñëw fëgg néegam ndànk daal di koy jox li nga koy jox mbaa nga ne ko xale bi kat maa ko jël en charge maa ko yóbbu école mu jàngi mbaa nga ne ko fourniture am bàyyi ko sama loxo dinaa ko gérer wala nga ne ko defal naa la inscription léegi mensualité bi xool noo ko kolowee yow bu weer bi dee boo amee sax jox ko mu dolli si la mu am moo tax toujours dama koy wax nee naa képp koo xamante ne rek tane nga sa mborom ngal la waaye jàppale ko saak seerul boo jëndee benn saak dem jox ko sama genre gi rek ñu daal di koy joxe ay ca ma jël ki nekk si ligne bi 78 116 82 38 allo allo oui allo ay waay bàyyi leen télé bi allo salaamaaleykum Aïcha kooku dafa mel ni dafa dem boo leen wootee ay waay bàyyi leen télé bi waaye lu leen ko escorté à télé rek man loolu jaaxal na ma de bàyyi leen télé bi ngeen déglu ak seen téléphone su ko defee rek déggante bi mën a neex sinon boo leen naree woote dégloo seen bopp si télé bi rek dafay xaw a doy waar man du ma dégg yow it doo dégg da dañuy pecc ba ñun ñaar ñëpp kon nag ku woote rek na nga bàyyi télé bi nga daal di wax ak man sa téléphone soo mënee jug nga déplacé wu nga def ko boo ko mën itam nga daal di wàññi si télé ndànk rek bu ko defee ñu mën a déggante maa ngi nuyu baax a baax Mati Carter madame Diop maa ngi koy ziar baax a baax Mati mu baax mi macha allah man dañ maa wan Mati man si boppam lañ jël wan ma Mati sama émission lañ jël envoyé ko Mati Carter macha allah animatrice bu mag boobu nga xamante ne ñëpp ko xam nekkoon wala fajiri nekk si rajo yi di ko toj macha allah moom itam mu nekk ku man ñàkk ki ñaan macha allah dañoo jël sama émission wan ko ne ko man su may wax buñ ma gisul dañuy yaakaar ne Mati mooy wax te man di damaa amax moom tuuti trace ndax Mati ku ko xam ko si ñuulaay te man damaa ñuul ku ko xam ko si macha allah tarkala daa jongo ma xale boobu macha allah dama koy ziar baax a baax moom tamit ziar famem yëpp bàyyi ma kenn macha allah mu nekk koo xamante ne motivé na ma bu baax a baax wax na ma la mu def ba egsi fu mu egsi man itam il faut que ma def loolu rek ba daal di egg fu mu egg kon damay ñaan yàlla rek yàlla suturaal ma dimbali ma ba ma yegg fu ñu yegg ñoom ñëpp nuyu naa aussi mama jaxumpa bu baax a baax borom Sen TV ñàkk ki ñaan ay ca ma jekki nekk si ligne bi 78 116 82 38 salaamaaleykum allo maaleykum salaam. ça va. ça va bien noo def. lépp jàmm. sant yàlla bu baax a baax. nice. waaw cool tur bi afoo ñu woowee. Gueule Tapée. Gueule Tapée noo tudd. Abdoulaye nan. damaa bëgg kii nii. damaa bëgg musique Samba Peuzzi. Samba Peuzzi. waaw léegi man damay wax ki nekk régie mu xoolal ma Samba Peuzzi yow il faut ma jox la Samba Peuzzi. incha allah. ma def départ bi ban nga bëgg wan Samba Peuzzi nga bëgg. li nga indi yëpp baax na. boo indi rek baax na. waaw kon jeex na kon léegi dinaa la seetal Samba Peuzzi comme ça ma tegal la ko nga fecc ko dégg nga. incha allah kon jeex na maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw merci beaucoup.
ay que 78 116 82 38 képp koo xamante ne bëgg nga participer rek nga daal di duggee noonu rek ñu daal di déggante nga mayee si dédicace maa nga souhaité sa joyeux anniversaire ak ku la neex kuy anniversaire tey mais man itam damay souhaité joyeux anniversaire ak toutes les natifs du jour képp koo xamante ne tey sa anniversaire la rek maa ngi la koy souhaité bu baax a baax di la ñaanal yàlla nga ko féete at yu bare si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ñu bëgg yàlla may leen ko ñoo ko xam yàlla na ko suñu borom def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay co mi ngi noonu Nafika borom Jamal accessoire macha allah lépp yow la xam nga ne sama table bu yànjee rek des fois da nga fiy daal di jaar Maodo Ndiaye tam kazalika ndax moom yor na ay dàllu xale ak ay dàllu mag am na dàllu xale bu jigéen am xale bu góor ak benn dàllu mag incha allah dina ko indi fii dina dox nànk daal di ñëw fii tey fekk ma si plateau bi daal di indi li nga xamante ne rek moom la fi joxe xam nga ku ne xam ne ne tabaski bi defoon naa fi lu ma mën a lu ma mënul tabaski maye naa fi bon coiffure maye fi bon ongle maye fi ay takkaay maye fi lu ne macha allah mu ngi noonu laf cat kon nag ñoom bu ñu ànd ak man ba léegi bàyyiwuñu rek ça veut dire que gis nañ si seen bopp bu baax a baax kon nag dama leen di jaajëfal ñoom itam bu baax a baax ndax yàquñu dara si liggéey bi ndax nee nañ ñoom itam gis nañ seen bopp bu baax a baax moo tax ñu taamu li nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV comme li ma leen waxee rek nee naa Jama TV yemul wakaam kese daa wër àdduna kon ku bëgg lu fës rek il faut nga indi ko fu wër àdduna ay ca mu ngi noonu ma jël ki nekk si ligne bi ñëwaat si plateau bi allo allo Aïcha kooku dem na ngeen insisté rek te bàyyi buuxante bi nànk rek xoola mu ngi nii demagul fenn gis nga lii yàlla boo sol cuub def sa garamb bu direeku muy warata si ginnaaw nga jël lii rek daal di ko si teg takk say jaaro foofa toj jërë ma lii nga sol sa tay baas maa nga sol sa pantalon chemise bu rafet jël sa étoile yi rek daal di ko siy teg def sa lipo bu baax sa make bu rafet mu génn rek mu daal di rafet xam nga lii mën nga ko boole lu la neex accessoire bi mën nga ko boole lu la neex mën nga ko solaax lu la neex mën nga ko solaax yëre olof mën nga ko solaax yëre tubaab kon nag yéen ñëpp rek ku ne am na si wërsëg ku sa wërsëg nekk rek incha allah rek dañ la koy daal di jox man xam ngeen ne doxuma si daray naxaay doxuma si daray nax man du ma def lu nekk rek loolu la lu ma wax rek loolu la kon rek damay daal di joxewaat numéro téléphone bi 78 116 82 38 ku nekk rek daal di dugg jël li nga xamante ne rek moo si sa wërsëg ndax man li ma yor nii mooy accessoire yi ak tissu yi ngeen fii gis ak loo mënti gis rek dama koy joxe man aw ma si ay téye yu yàgg yooyu mais sama serveur bu ñëwee ngeen xam ne lépp dëgg la boobaa du yombee noonu de ba jël ki nekk si ligne bi daal di ñëwaat si plateau bi 78 116 82 38 allo. allo Aïcha kooku dem na ay waay man li teg ñaata yoon laa koy wax télé bi doo ba bàyyi télé bi ngeen yàlla man tey maa ut cour teg ko nii damay mujj ut cour laay ut teg ko nii ku ma woote ci yóbbal téléphone bi laay toj ñu uti beneen mu jeex tak parce que il faut ngeen di bàyyi télé bi te may dégloo téléphone bi surtout ñu wax leen ko télé bu nekk nag télé yëpp la nag damay toog jékki-jékki dégg bàyyi leen télé bi ngeen dégloo ak seen téléphone lu sénégalais tàmm la habitude la bàyyi leen loolu baaxul ay mi ngi noonu 78 116 82 38 gis ngeen li nga xamante ne rek moom la fi Nafika tegaat tey borom Jamal as bii nag man sama kii la bii sama cadeau la xam naa damay bàyyi rek ba solo lu ndox moom rek daal di ko si teg mais lii yéenay borom lii yéenay borom lii it yéenay borom comme ma leen ko waxee léegi rek xam nga Sénégal dafa bëgg feet Sénégal dafa bëri ay xew Sénégal dafa waaye kenn dawul waa Mali maa ngi nuyu bu baax a baax waa Bamako yëpp bàyyi ma kenn nuyu fa ki nga xamante ne moom mooy Ibou Mbaye ñoom Daouda ñoom tata Matlen tata Marie ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nee naa Bamako wax dëgg yàlla ay sénégalais yu baax fa nekk ñoo xamante ne ñu yëg doomu aadama ñu jàppale nit ku ñuul koo xamante ne rek yow sénégalais nga rek yow jàppal ne amoo problème parce que ñoom duñ seetaan yooyu macha allah nee naa nekkin bu rafet rek moo baax ndax foo nekk fu ne rek doo am habitude gi gis nit ki di rus maa ngay sëgg mooy que boo jógee Sénégal dem feneen di fa daani sa doole mbaa nga jóge Sénégal dem feneen say yóbbu la fa mbaa nga jóge Sénégal dem feneen leneen yóbbu la fa boo demee rek nga la waaye ànd ak sa ngor ndax boo àndul ak sa ngor rek amaana boo demee da nga fa gis loo xamante ne dina fëq sa bët dugal la si loo bëggul woon dugg moo tax il faut ñu si bàyyi xel bu baax a baax muy góor nag di jigéen parce que des fois dañuy focaliser aussi jigéen ñi kese naan jigéen mais foo leen fàttee góor
li ñuy def lu raw la góor ñi def ngeen jéggal ma nag ngeen baal ma mais waxtaan wax dëgg ca la ñun sikk nañ lool mais yéen itam da ngeen sikk torop ñun sikki nañ lool mais yéen da ngeen sikki torop ba tax na rek képp koo xamante ne rek da ngay sóor muy góor di jigéen sóoral yow muy jigéen neel man incha allah sama àdduna du ma si def loo xamante ne damay gis ni di sëgg mbaa may dugg si internet bi suba di tapé Mayna Show di gis Mayna def yaramu neen mbaa mu def soutien neen xam nga loolu moom affaire la mu ngi noonu kon nag góor gi itam bañ leen loolu buñ dugg gis leen ngeen def ay yaramu neen wala nangam gis nga yaram nit da koy bëgg yaram nit da koy bëgg bu ko jël rek bëgg koo saam si àll bi booy sinap dafi jar yaramu neen booy TikTok def yaramu neen am na yoo xamante ne moom doxul ndëg ça ne se fait pas il faut ñu changer bu leen réseaux sociaux yóbbaale ba lu ngeen war a def ngeen def loo waru woon a def mbaa ngeen fàtte ne ay doomu jullit ngeen il faut ngeen di bàyyi xel bu baax a baax si li ngeen doon ak fa ngeen jógee lu am solo la parce que man bëgguma rusloo sama yaay ëllëg muy góor tam taxawal ne bëgguma rusloo sama yaay ëllëg am na ñoo xamante ne ñu si TikTok bi lu leen neex la ñuy defee vidéo lu leen neex la ñuy dugal duñ sóoraale dara amul mag dina ma seetaan amul xale dina ma seetaan te il faut que nag ñun tam ñu bàyyi xel bu baax a baax que si ne waruñu tamit def lu nekk parce que xale yi ñoo gën a bëgg TikTok que mag ñi xale yi dañuy yenn TikTok bi suba ba ngoon di seetaan lu leen ñuy gis rek dañ koy essayer te des fois gis ñoo xamante ne lu ne la ñuy def ci TikTok bi lu nekk ku xamante ne day sol ay tubay yoo xamante ne yii yëpp ay grillage la wala nga sol tubay yoo xamante ne xam nga loolu tamit xale di ko gis wala mag di ko gis tamit baaxul muy jigéen di góor dañoo sikk mais yéen itam war ngeen xoolaat seen bopp yéen góor ñi ndax lu jigéen ngi def rek yéen leen ko def lool so la des fois ngi ne jigéen des fois moom mooy pousser góor à ce que mu def lu mu bëggul def mais des fois damay blâmer góor ki parce que góor ki moom mooy topp jigéen ki si lu ko neex ba ñu def lu ñu bëggul def noonu la demee lii mooy cas bi lii kenn jéggal ma Aïcha ma daal di demaat léegi régie rek bu baaxee ñu daal di may joxaat beneen clip muy Titi dikka ci naa Titi dafa way dikka ci naa man dikka ci naa Titi nee dikka ci naa Aïcha mu ngi noonu dañuy dem jële gi Titi léegi si dikka ci naa bi daal di ñëwaat léegi si plateau bi ñu jox ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñu suivre ak foo mën ci nekk jox ko téléspectateur ak téléspectatrice yu Jama TV yëpp rawatina ñi nga xamante ne moom mooy suñu mbokk internet yi may naa ko ñëpp ku ma xàmmee ku ma ràññeewul yëpp jox naa la ko ay ki ñuy bëgg. allo. alhamdulilah. waaw. fan jaaraay ba Medina. Medina nga ñuy woowee. kontaan naa si yow de tur bi la. Jaaraay. waaw. mbaa yaa ngi ci jaamu Jaaraay. waaw. ziyaar naa la bu baax. daa bëgg a may benn son. daa bëgg a may benn son. danga bëggoon ma may la. son. benn son ban son nga bëgg. Diri Jaw Jaw wiiri wiiri. Jaw Jaw wiiri wiiri. waaw. xoolal ma Jaw Jaw wiiri wiiri amoon naa ko foofu suma juumul. ok. waaw dinañ la ko jox léegi incha allah koo koy may. kii Giro Jama TV. Giro Jama TV nga koy may. soo jëkkër. Aïcha jël nañ ko bu baax a baax di la ko ziyaare waatee bu baax a baax macha allah. ok. merci beaucoup. Aïcha xoola bu baaxee rek nga xoolal ma foofu léegi Jaw Jóob bi suñu Jaw Jóob bi rombee nga daal di may tegal Assane Ndiaye ndax bëgguma waa jëppal mere ma bëgguma benn yoon ñu mere ma ba tax na rek nga indil ma rek koo ma si indil baax na bu Jaw Jóob bi ñëwee baax na bu Assane Ndiaye bi ñëwee baax na bu Samba Pësi ñëwee baax na ndax ñett yëpp dañ ma koo ñaan kon nag waruma teggi seeni wax ndax man yéen tax ma ne fi yéen laay bëggal yéen a may woo yéen a may wax li ngeen bëgg ma defal leen ko foofa teg Aïcha mi ngi noonu régie bu baaxee rek ñu daal di daw léegi rek ñu xool Samba Pësi moo baax wala Assane Ndiaye baax mbaa Jaw Jóob wiiri wiiri bu si ñëw rek baax na Aïcha bu baaxee Baliya jéeg bu nekk rek war nga mën a dégg li nga xamante ne moom la waykat yi di wax macha allah ndax ku nekk rek góorgóorlu rek nga mën moo tax il faut ñuy góorgóorlu ndax benn say neexul boo góorgóorloo rek daal di fekk fa li nga xamante ne moom mooy lemba ndax nee nañ booy dooru dugg day neex commencement tàmbaliment mariage day neex parce que boobu amul kaani amul poobar amul leneen lu saf sukkër si nga fay fekk mu neex ba nga yaakaar ne dootul jeex nga dem ba si digg ba mag ñi ne foofu nag kaani jambay piccal yi kaani rëbba yi poobar yi lépp la ñuy jaxase mu nekk nag loolu saf sàpp nag boo ko mënul dékku rek doo toog
ñu jógee foofu nag nga daal di amaat lu gën a neex moo tax képp ku nekk si néegu sëy rek dañ lay ñaan rek nga góorgóorlu bu baax a baax si barki Seydina Muhammad kuy def rek na def te yàlla tax wax dëgg yàlla ndax loolu rek moo fi ses dañuy ñaanal jéeg jëpp nag di leen ñaanal bu baax a baax yàlla gën leen may xolu mu ngi seen biir néegu sëy ndaxte néegu sëy dafa metti lu ne di nga ko dégg boo sëyu sax da ngay dégg leneen masuma laax nag nga nekk di sëy te ñun ñëpp rek loolu la ñuy ñaan macha allah Baye Mass way na ko néegu sëy di lu neex te dina mas a neex kon nag nañ ko jàpp rek te xam ne rek incha allah lépp rek incha allah day daal di mujjee rek si neex ay que 78 116 82 38 Assane Ndiaye li may wax toujours daf si ñëwaat mooy ko jàppale ay waay di leen jàppalante bàyyi leen tegante bët bi te ngeen di jàppalante bañ a xool kii ma tane wala kii am na wala kii moo ma defoon lii wala dooma ma saaga démb wala maama ma defoon lii nañ bàyyi loolu nañ ko arrêté parce que loolu du doxal réew ab réew li koy doxal mooy ku nekk rek lu sa loxo mën a dem rek na sa dem am na ñoo xamante dañoo mën lu baax te di ko def wax dëgg yàlla ku si mel ni ñoom tonton El Hadj Guèye ñoomin Papa Sala Yadda ñoom ñëpp monsieur le maire barki dee moo Njaay macha allah ay terangaam si nit ñi terangaam si man ndax man macha allah nee naa ne li may lekk si moom tarkaal la moom monsieur le maire Abdoul Aziz Guèye dama koy ñaanal yàlla baax a baax yàlla gën ko defal jàmm nuyu aussi monsieur le maire sortant muy Samba Bathily Diallo ñu ngi koy ziar baax a baax di ko nuyu moom tam di ko jox wàccu waayam nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy taalibe Cheikh Doudou Guèye ñu ngi koy ziar baax a baax ak ñoomin Mamadou Diagne ñoom ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax Pesa borom lew na maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam di ko jox wàccu waaye moom itam ku baax la wax dëgg yàlla ku mën si man dara la ki nga xamante ne aussi moom mooy Papa Gueye président borom ripp moom itam muy wàcc lu rëy macha allah dañuy ñaan yàlla yàlla nañ si egg ak jàmm ak salaam moom lu wax na ko ba pare le coup est déjà parti moom Papa Gueye léegi sama Papa Gueye la Papa Gueye Jama TV la il faut mu leer maa ngi koy ziar baax a baax moom Papa Gueye di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal yàlla moom tam yàlla defal ko jàmm lépp lu bu sumb rek suñ borom daal di ko si dimbali moom mi nga xamante ne moom moo jiite mouvement yoon bi ñu ngi koy ziar baax a baax moom itam nuyu aussi turu bu ndaw rabbin yi nga xamante ne ñoo ngi wakaam yëpp rawatina waa Guy Soor seen turu bu ndaw rabbin yi muy xale yeeg mag yi ziar nañ ñëpp macha allah ndaxte nee naa la émission bi dañ koy suivre te dañuy wax ne di dem du ma dégg sama tur mukk te yàlla xam na ne bés bu may ñëw sama yaay day mel ni ko yab seet sama yaay rek may préparé rek pour ñëw télé rek loolu li leen ko waram fekkee loolu def film la day jékki-jékki rek tëdd di nelaw jékki rek tëb may ni boo demee télé ba bul fàtte diw ñu ne lay seetaan ma ne waaw yaay mu jékki-jékki newaat fàtte naa sànq da ngeen naax tànt ajji nee ne da lay seetaan léegi may délicat ma ne ko waaw yaay loolu moo raw émission bul fàttali tànt diw nee na itam dalay seetaan ñoom ñëpp nee na ñoom kii ñoom kële dañ lay seetaan liste ngay ut nga bind man da ko jëm école bi comme guerre macha allah di nuyuwaale baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama chéri Absa xam nga nag man damaa daax maye cadeau nag man maa daax maye ay cadeau daax maye lu mu la laay joxe fii si table bi waaye dama am xew mu rëy loolu il faut que rek il faut ñëpp yëg ko man damaa bëgg nag ñëpp ki ñi nga xamante ne xam nañ ma masa woote rek da ñëpp def délégation ñëw wakaam te am na xam ne am naa xew dañ maa tuddee doom ñu tuddee ma ko nag ñu war ko ngénte le 12 novembre incha allah kooku nga xamante ne moom mooy chéri Absa mu baax mi Absa mu bëri ree Absa mu bëri jàmm ma koy ndokkale bu baax a baax moom tam di si remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Badou Badou Gueye Alim Badara Gueye le grand pâtissier moom tam dañ koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko ñaanal yàlla lépp lu mu bëgg si liggéeyam yàlla defal ko mënoon naa xool beneen turandoo te xam ne man wax ju bëri rek laay def man damay wax damay fecc lu ne laay def maa ngi nii waaye télé bi la yam nag su ma génnee rek nekkaat mayning rek parce que ñoom rek ku nekkaat bi may woowee mais maa ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp bu baax a baax nuyu seen yaay bu baax a baax ñu koy waxtaan Awa Seex macha allah moom tam yàqu si dara ndaxte mënoon naa jël tur bi ut feneen fu mu ko dugal waaye moom dafa xam lu nit moom mu di ko jox macha allah fu ni wax naan gaal gi dërëm bi génnul gaal gi noonu la demee dama am turandoo may mën a rasul Gueye doomu Absa ak Alaaji Badu mu ngi noonu macha allah ñu ngénte xale bi le 12 incha allah képp koo xamante ne rek safoo nga ma faale nga ma rek dama lay woo le 12 nga jógee fa nga nekk daal di ñëw Sénégal nga jógee fa nga nekk ñëw Wakaam wala nga jógee fa nga nekk ñëw Dakar daana Wakaam ñu daal di ñëw rek daal di xew-xew mi mu daal di jeex Aïcha mi ngi noonu dama leen di jaajëfal ñoom tam bu baax a baax nuyu waa Bandawsi yëpp di nuyu Tata Khady moom tam madame Dramé tam maa ngi koy nuyu Tata Khady traiteur
moom itam xale traiteur bu Wakaam yëpp la macha allah moom itam incha allah dinañ ko daal di gis bu neexee yàlla fii si télévision Jama TV lépp loo xamante ne liggéey la rek fa mu nekk rek dina ko fi indi teg ko si kaw table bi ñu faram fàcce ko mais du ma invité ñëpp parce que boobu lu nee ñëw ay poulet pané ki nekk si ginnaaw sax dama koy daax jour boobu keneen laa ut teg ka fa ay code maa mën ay co mi ngi noonu sama bësi bi baax na damay daal di jël sama bësi bi rek jox ko ki nga xamante ne moo wootee Médina léegi ma may ko tamit bépp soppee samba bësi rek ñu daal di koy jëli ji léegi ñëwaat si plateau bi bu ko defee ñu àggaliwaat li ñu doon def rek ay co nañ dem léegi te ñëwaat 78 116 82 38 allo gis nga Big Jojo. allo Aliou gis nga Jojo. dégg ma sax li yaay wax allo Aliou man la Jaaraay. yow la Jaaraay. jaaraay boo bëgg Big Jojo wiiri wiiri. wiiri wiiri mooy ñëw léegi bu liy jeexee léegi tegale wiiri wiiri incha allah ok merci beaucoup mi ngi noonu macha allah kooku nekk Samba Peuzzi man nee naa ñu li si ne lañ may dugal ay raf sax dañ ma si dugal lii kenn xamul lan la waaye bu ñëwee rek bu fekkee que du ma neexee mi ngi doon jox nañ ko bu baax a baax moom booy boobu nga xamante ne moom moo wate woon depuis Médina ñu ziyaarale waa Médina bu baax a baax ma ziyaar fa ki nga xamante ne moom mooy Kiné Gueye ah macha allah di ko ziyaar baax a baax moo njabootam gépp ziyaar aussi Khady Sarr chéri Chimère maa ngi koy ziyaar moom itam bu baax a baax di ko jox wàcc waayam nee naa Dakar Plateau bàyyuma leen Grand Dakar bàyyuma leen waa Richard Toll ah bàyyuma kenn ndaxte macha allah waa du mu tudd am na beneen dëkk ay fële Caaroy waa Caaroy waa Géejawaay waa Pikine ñoom ñëpp macha allah dañuy daal di suivre li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV rawatina émission bi nga xamante ne moom mooy Mayna Show di ko bégee bu baax a baax man nee naa aw ma seen fay wax dëgg yàlla lépp lu ma def rek yéen a tax ma di ko def ah lu may gën di mën a fecc rek yéen a tax ma koy jàngi ndax keroog am na ko fi oote ne ma yow moom mënoo fecc dara fecc bi dafa des loolu waxoon ne dafa bëgg a ñëw di ma jàngal may fecc bëgg naa loolu bëgg naa mën fecc ba tax na damay daal di ziar bu baax a baax di laaj léegi jaw jóob bi bu baaxee rek ñu daal di may jox jaw jóob mu may ko moom mu jaaray may ko waa fu mu dëkk yëpp may ko waa Wakaam gi ñu nekk rawatina guy soor may ko xale jigéen yëpp may naa leen ko bàyyi ma kenn may ko sama jaam boobu di boosi jox naa ko bu baax a baax ñoom joti ñaax mboo jaañ ñoom ñëpp ay ca jaw jóob bu baaxee rek nga jox ma ko may naa képp kuy bëggante waaye loolu la may dégg lan la. 78 116 82 38 allo. allo. waaw allo. allo man la Abdullah. Abdullah waaw maa ngi lay ziar. jërëjëf. waaw kay merci beaucoup kontaan nga rek baax na. gis naa son bi. waaw kon jeex na merci beaucoup. Samba Peuzzi jërëjëf son bi neex na ma de. waaw jeex na kon merci. merci jërëjëf jërëjëf waay. 78 116 82 38 allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax. naa leen def. ñoo ngi fi mbaa yaa ngi si jàmm. waaye kontaan naa si son yi waay. merci beaucoup. comme kontaan nga rek sant. waaw nee naa man yéen laa am li ngeen laaj rek laa leen di jox. waaw. mi ngi noonu. waaw après nga may ma benn dip waay. waaw d'accord incha allah dinaa la may jëpp. ok merci waay. jërëjëf merci beaucoup. mu ngi neex bu baax a baax. kon jeex na merci. jaajëf. ki nga xamante ne moom mooy Diaw Diop nekk nag doomu Wakaam wax dëgg yàlla dañ koy ziyaar moom itam bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla rek carrière bi gën a gudd si nga li gën a bëri ndax lu muy gën a bëri rek gars yi di gën a ràññee Diaw Diop uti nax man benn laa fi yéene dem toog kenn xamul lii lan la mi ngi noonu ñu ngi koy ziar baax a baax ma dem aussi ba cité Batrin ziar fa bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama yaay nekk sama maam nekk sama tippo di tata yaa Ndeye Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax ziar njabootam gépp depuis France ñoom Awa ñoom Ndeye Bay ñoom ñëpp maa ngi di ziar bu baax a baax ziar aussi Sow le maire borom cité avion ziar Ablaye Mbaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax ay ca ma jël ki nekk si ligne bi ñëwaat si plateau bi allo. allo oui merci beaucoup. ok kontaan naa. damaa feebar duñu war a métti.
ah sa bañ moo doon métti ay yow bu ma ko wax man mii tam maa ngi bëgg a dee. merci beaucoup jaajëf. Aïcha bi ngi doon 78 la 116 82 38 nee naa li ngeen gis nii ci kaw table bi teguma ko fi pour di ko xool mbaa ma teg ko fi pour sama bopp dama koy maye te ni ma koy mayee nag képp ku ma woo rek dinaa la wax ni ma koy mayee nan la ah ana yaay yi nekk ci kër gi ana jànq ji ah ñi nga xamante ne dañoo war a dem xew ah ñi di préparer xew li xam nga lii mën nam xëy machina soo sa cuub rek muy diree ko rek nga teg ko ci da ngay am lu bëri ah macha allah ngeen daal di woote ci numéro téléphone boobu 78 116 82 38 ngeen daal di dugg ci émission bi ñu daal di waxtaane rek lépp li nga xamante ne bëgg ngeen ko rawatina cadeau yi nga xamante ne moom laa fi teg nee naa leen incha allah rek balaa yàgg dara dinaa fi indi li nga xamante ne moom mooy dàll yi ma leen waxoon mais dàll yi nag ki koy indi mooy borom boutique ba ah incha allah xam naa dina xaw a tardé mais léegi ñu gis ko fi bu neexee yàlla moom Maodo Ndiaye borom Jamal accessoire ay ci damay daal di dawanteex heure bi ndaxte 19h rek laa daal di wàcc plateau balaa boobu nag dama am benn son boo xamante tey mu ko doon ñaan boobu ba tey muy Kumba Gawlo ak Souleymane Faye si lu yàgg ay ci ma jekk nekk si ligne bi ñëwaat si plateau bi allo allo allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va sëñ bi maa ngi lay nuyu maa ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm ñu ngi siyaar bu baax. alhamdulilah maa ngi delloo ziar bu baax. alhamdulilah ñun ñu waa ñaari tali. ah ñaari tali ak kay dama leen di nuyu samay xarit lañ de. dëgg la. waa ñaari tali ak waa Parcelles Assainies. 1 ba 26 samay xarit lañ. waaw kon yow moom far nañ ba pare. waaw waaw waa ñaari tali sa takkaayu yaañ yi moom ñu def ba am ci. waaw takkaayu yaañ yi xanaa di woote chaque jour. waaw di woote chaque jour la. wala nga dugg sama page Facebook. waaw bu Guido Jama Média. waaw da ngay def Guido Jama Média boo ko defee di nga gis Jama TV bi ci kaw. waaw nga abonné wàcc gis émission bi partagé. loolu kese la su ma gisee ne partagé nga ñaar ba ñetti yoon dama lay woo daal di la koy jox loolu du ñu boole. d'accord. jeex na tak ma def ko léegi. kon jeex na di nuyu Ousmane nag. waaw kay maa ngi nuyu Ousmane nag. Ousmane d'accord. waaw di nuyu Thierno. ak Thierno. waaw di kontaan ci ñoom. macha allah tey kontaan ci yow it. merci beaucoup kontaan naa. incha allah tur bi nan la fàttali ma ko. tur bi nan la. tur bi Amadou Ndiaye. Amadou Ndiaye sant bi moom bu doon sama yaay la woon mooy la dama lay ñori. waaye garaaw kon de moom dërëm bi génn ko. sama yaay sama yaay Diop la sant. kon dërëm bi génn ko. mi ngi noonu kon jeex na. merci beaucoup Ndiaye bi ziar naa la bu baax. Aïcha mu ngi noonu bu baaxee rek mooy li ma doon wax léegi rek ñu daal di may jox Souleymane Faye ndax ak Kumba Gawlo son bu yàgg Seydou Choix loolu biñ ma ko laajee sànq man ay daf ma jàpp ndax gëj naa ko dégg des fois da ngay pakkastalu rek daal di dal si clip yi mais des fois tamit nit ñi dañuy am yoo xamante daf leen di neex te dañ la koy laaj ba tax na damay daal di bàyyi régie bu baaxee mu jox ma Kumba Gawlo ak Souleymane Faye ma may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi leen di béggee ñoom ñaar ñëpp Aïcha ñu dem jëli ko léegi ñëwaat si plateau bi. allo salaamaaleykum. Aïcha ñu dem àggali suñu clip ñëwaat si plateau bi. di nga bëgg nit ki mu bëgg la te sëy bi du yàgg. di nga sëy ku la bëggul sëy bi yàgg ba jaaxal. di nga ngor ak ku la bëgg te ngor ak di yàgg. di nga ngor ak ku la bëggul ngor gi neex ba jaaxal. Ah, c'est le choix. say chance la. wala bu dee choix. choix bu ànd ak chance la. 78 116 82 à 38 allo. allo. oui salaamaaleykum. ça va sëñ bi maa ngi lay ziar yaa ngi si jàmm. yaa ngi en direct si biir Mayna Show tur bi ak foo ñu woowee. man Dakar Plateau. Dakar Plateau tur bi naka la. man Boubacar. Boubacar. waaw Boubacar Ba. Boubacar Ba maa ngi lay ziar.
maa lay delloo ziar yaa ngi jàmm. mbaa yaa ngi si jàmm baax maa ngi sant bu baax alhamdulilah yow nag. maa ngi jàmm kay. alhamdulilah ñoo dindee émission bi foofu si Dakar Plateau. waaw Sandaga. Sandaga. waaw. waaw maa ngi nuyu waa Sandaga yëpp. waaw ñu lay fayal de. mi ngi noonu nan ngay dundee émission bi foofu si Sandaga. ñu ngi neex de moom laa seetaan nii sax. ah. man ma ngi benn son ngaa ko Blindé waaye. ngaa ko Blindé. waaw bu bees. ah. ngaa ko Blindé bi. ngaa ko Blindé ah incha allah balaa ma wàcc plateau bi dina la may ngaa ko Blindé mu neexee yàlla. waaw incha allah. merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw. Aïcha mu ngi. Choix bu ànd ak chance la. dara jarul yàkkamti ñu ñaan yàlla buur moom mi may ñu sëy bi gën kala su boobaa nañ ko téye ci nam gënee. Bonne chance. Soixante-dix-huit 116 82 38 allo. maa kii nii Bin Fall. ah. Bin Fall. allo. allo maam. waaw tur bi nan la. maa ngi. ça va yaa ngi si jàmm. waaw. foo ñu woowee. waaw. foo ñuy woowee. Fatal ma foofu. ah. Fatal ma foofu. moom nga bëgg foo ñuy woowee. fii nii. fii fan. fii nga tàpp fii nii Modi Pom. ah Modi Pom. waaw. ah Modi Pom ma tudd Ahmed. Ahmed nga tudd. waaw Fatal ma foofu rek. Modi Pom ay neex la maa ko génne woon. ah yaa ko génne woon. waaw. waaw kon jéem dinañ la ko tegal dama léegi. génne léegi ni fii. ah yaa ko génne léegi. waaw. waaw kon jéem dinañ la ko tegal. waaw def ko si télé bi. sama téléphone mag. waaw incha allah. waaw def ko. merci beaucoup. maa ngi gis lu ne. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na nga def. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm alhamdulilah. noo tudd ak foo ñu woowee. man Mariama Sadio laa tudd Castor laa dëkk. Mariama Sané Castor. waaw. maa ngi lay ziar bu baax. waaw damaa bëggoon ngeen tegal way jeeba bu bees bi. waaw d'accord incha allah dinañ la ko may incha allah. waaw. boo koy may. ayca ñu dellu fa ñu nekkoon. ñoom daal fin de l'émission la ñuy bañ. allo salaamaaleykum. allo. allo oui. soxna si na nga def. allo. allo oui soxna si maa ngi lay dégg.
ça va. noo def yaa ngi si jàmm. jàmm rek sa émission neex na ma lool moo tax ma woote. merci beaucoup kontaan naa bu baax noo tudd ak foo ñu woowee. Chacha Diva. Chacha Diva. Kër Massar laa dëkk. borom Kër Massar dëgg la maa ngi lay ziar bu baax. dama bëgg nga may ma foofu benn woy Pape Diouf bu neex. mooy ne Pape Diouf bu neex. oui incha allah dinaa wax rek léegi ñu génnee ma Pape Diouf bu neex joxal ma la ko. d'accord bu neexee yàlla maa ngi lay ziar bu baax merci beaucoup. merci. ok ciao. Aïcha. ayca macha allah kooku nekkoon Souleymane Faye ak Coumba Gawlo Seck moom tam la diva comme la diva Chacha ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit moom Coumba Gawlo di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla dafa ko jàmm ba mu dellu si waat si jàmm ndaxte jàmm rek ko jara ñaan comme ni ma koy waxee nee naa wérum baat ku ne war na koo ñaan 78 116 82 38 allo. allo oui sëñ bi noo def. sant si borom. yaa ngi en direct si biir émission Mayna Show si Jama TV mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. tur bi ak foo ñu woowee. tur bi ak foo ñu woowee. kontaan nañ ci liggéey ak dégg ah merci beaucoup maa la gën a kontaan yow mi dugg. mais non maa ngi koy may sama umpaañ. sa umpaañ. waaw ñu ngi ko koy may bu baax. allo oui da ngay bàyyi télé bi nga dégloo ma ak sa téléphone. Medina laa woote. Medina ngay wootee maa ngi si yaa waa Medina yëpp. da leen bàyyi télé bi ngeen déglu ak seen téléphone dafa am noo xamante ne dama see xaw a def tuuti erreur ndaxte ku ne xam ne ne Dakar Gorée amoon na Ezo Wakam jóge woon fi dem defi jongante boobu sa Dakar Gorée tey nag damay félicité bu baax a baax samay rakki yaay sama yaay seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay ñu gën ko xam si Aminata Diouf ak Maguette Diouf ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor Ezo natation fii si Wakam di leen ziar baax a baax di félicité aussi Ami Diouf félicitations à la team Ezo Wakam pour l'édition de la traverse Dakar Gorée 2022 avec nos résultats première place chez les masters Aminata Diouf moom mi nga xamante ne moom mooy maîtresse nageuse bi moom moo jël première place Dakar Gorée si master yi chez les masters Aminata Diouf première place chez les poussins troisième place El Hadji Badara Faye mu nekk doomam mu jur ko moom mu jël premier doomam jël troisième kay gërëm bi génnul gaal gi fii moom il faut nga am doomu feekat mi ngi noonu dañ leen félicité bu baax a baax félicité waate aussi ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Binta Diouf di doom si umpaañ li sax ak Babacar Diouf ñu ngi leen di félicité ñoom ñëpp bu baax a baax macha allah di leen wax bonne continuation di leen ñaanal prochaine fois première place yëpp daal di ñëw Wakam dafa am loo xamante ne dafa am muy que Ezo li mu gën a farataal fii Wakam moom mooy football bi kese basket bi kese la jox bopp mais bu ñu fàttee natation mu ngi fi te ñoom itam ñu ngi bay seen waar ñu ngi def lu ñu war a def kon nag ñëpp leen war a gestu jàppale leen bu baax a baax dañ si remercier waale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Tata Yassey nekk deuxième adjoint au maire nekk fii si HLM Géej doon leen jàppale bu baax a baax képp koo xamante ne rek mën nga si jàpp rek na nga si jàpp te xam ne Wakam rek la te ñun ñëpp ñoo ko bokk te Ezo buñ ne Ezo lépp loo xamante ne rek sport la fii si Wakam rek daf see war a bokk ba tax na leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal yàlla li ndam li yàlla leen jëg si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damay daw léegi dem jëli ji Rema Diop ndaxte boobu itam dañ ma koo ñaan Rema Diop fa laay làngee ndaxte temps yi moom xale yi dañuy làng rek xale yi dañoo mën a làng ba tax na xale yi dañuy dund mbëggeel ñoom lu leen neex rek daal di ñaan
ayca mi ngi noonu damay daal di jëri ji Réma Diop mu way Falaay Langue ma jox ko képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre macha allah képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan actuellement nekk en direct soit si réseaux sociaux yi baa nga nekk si YouTube bi rek nga daal di ñu daal di la koy may bu baax a baax yow xaar ma foofu maa ngi ñëw. Aïcha maa ngi en direct nii actuellement Aïcha mi ngi noonu dañuy daal di jëli ji Réma Diop ñu may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre tàkku na may naa ko bu baax a baax Adama Diagne ñu ne macha allah mag ji moom madame Guèye Adama ñu ngi koy ziar baax a baax ziar borom këram depuis Espagne ñu ngi koy ziar baax a baax Aïcha bu baax ñu jëli Réma ma jox ko moom Adama. Isi dilen ma wako nyari ono munjaranam dinamo topoto dinamo jege sasu ne dimare dinamo woye dinamo topoto wow dinamo jege sasu ne dimare man khaminala tinyiminala ya mudu jifaralo dangmane she sai mandu mama jege Duma khol ba mai jeme utamuna ya vite Twinga mo viruai twinga mo karange twinga mo jisanye nai wa lai lange jisowe lai lange jisowe lai lange kima sagali yula kima churul yula Kima tirar ba ma te da tek ma ci wetam yow la suma bigé yow la munu ma bax ba rew la suma génné ñu daw ma bilay ginaaw yalla yow la kon tay des na ci man ma mat la sëkk yaay mat la jabar mat la ki lay bégal ki lay raay Jai kuli korsile to chindu mak nela war kainde bu to fe do mon tay so kala le to eske dina ko nal wawa yeah danga koy saga mi ngi noonu moom Réma Diop nee naa moom itam mu nekk xale boo xamante ne ko ñu war a bàyyi xel la ndax Réma mënee na fu ne foo ko ñaanee acapella rek mu génnee fa mënee na fu ne muy jiina jeex fépp macha allah baat bi neex na te mu ngi ci temps ba pare lu muy woy yëpp loo xamante ne rek li ñuy jariñu la ba tax na dañ koy ñaanal moom itam carrière bi gën a gudd yàlla dafa ko jàmm baax a baax si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga lu ne rek lu ne rek bëggee la macha allah man dañ may bëgg rey ak ay message WhatsApp di leen dugg si téléphone bi dugg leen 78 la 116 82 38 man li may maye télé bee ko moom télé bi ngeen di ñaan mu daal di leen di jox kon rek woo leen rek li nga xamante ne moom mooy télé bi nee naa lépp lu ma fi teg rek yéenay borom ba tax na dama si xaar sama tànk tubay ba lépp lu ñu mën rek incha allah dañ ñu ko defal ma daal di bàyyi jël ki nekk si ligne bi balaa may ñëwaat si plateau bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sa sëñ bi maa ngi lay nuyu gisuma sama son bi de. balla si. mooy dib bi. ni lañ ko teg léegi incha allah. ok maa ngi nuyu nag waa Koñuwaal yëpp ñaari télé. incha allah bu la dara metti. sama rakk ma Saliou bu ndaw. dëgg la ñu ngi koy may bu baax a baax. ma nuyul ma ko bu baax a baax. incha allah dinañ ko wax bu baax a baax. ok son bi nag jàppale ma ko wax. d'accord dinañ ko teg léegi incha allah.
Aïcha mu ngi noonu man xam naa dinañ ma ñaan ay son ba borom musique yi ñëw fekk ma fi lii kër xamul lan la ñu ngi ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire maa ngi leen koy baamtu di ko baamtuwaat nee naa képp koo xamante ne yaa ngi pare mariage mbaa ngay pare ngénte mbaa nga am xew boo war a dem bul nangu ko la demine si takkaay te accessoire Jamal accessoire nekk fi kon da ngeen daal doxantu ma marché Wakaam rek ki nga xamante ne moom mooy Nafika yor na fa yu baax yii ma teg nii am na yoo xamante ne dañoo gën a rafet te ñu ngi fa tegu boo fa demee rek da ngay am sax embarras de choix di ngay am loo xamante ne doo ko bëgg jël li bàyyi moromam ay ca ma jëkk nekk si ligne bi ñu daal di ñëwaat léegi si Nafika allo. allo. oui salaamaaleykum. sista bi lay doon. kooku du producteur bu mag bi. léegi da ngay xam ne baat bi. maa ngi si jàmm. te yow lii ëpp na de saay man damay raay. ay waay kii Réma Diop la moo way loolu. man léegi laa wàcc ni dama taal télé bi de ma dajak saay ma ne très bien man maa am sens. kay am nga déggal loolu am nga sens moo te Réma Diop la. xoolal ay stress laa ñëwee maa doon xalaat bébé. billaay mu ñëw rek ñu ne ma saay. billaay dëgg la ma ne très bien. mu ngi noonu kon may naa la ko yax bébé. mais yow xam nga nax nga ma de. déet naxuma la de bàyyi loolu. yow démb nga ne ma sama son yi ngay ubbi sa émission. loolu moo tax ma gaawantu Sandaga laa liggéey tey damaa xoolal. xaw ma autoroute bi laa jaar. déedéet. suba loolu laay def suba moom yow ki nekk si ruxu bi foofu bu gàtt bi dimbali ma si bu subaa nga tegal ma son boobu moom laay ubbee suba incha allah. non man son bi léegi laa ko xool ñaari son yi xoolal si def naa ségrégation. kay. Kenzo pour ñëpp la. waaw Kenzo pour ñëpp la moom. est-ce que comprendre. waaw léegi teg naa dable. il faut ma tëj bandi il faut ma tëj donga. amul benn problème léegi yow son yi jéem ñu ko envoyé si numéro boobu ngay ootee rek comme ça ñu xam yan la. ok non na bindi rek bu bindee bu tapé ndongo daara infidèle. ndongo daara. infidèle d'accord. waaw da koy gis boo gisul maa koy envoyé léegi WhatsApp mooy technicien bi maa koy envoyé ko. incha allah. ok merci beaucoup. nuyuellement waa Fatick waa auditeurs yi yëpp. incha allah ñëpp ñu ngi lay dégg. groupe bi yëpp tamit. ñu ngi lay fay bu baax macha allah. maa xaar. merci beaucoup incha allah. Aïcha mi ngi noonu moom nekk ba fa nga xamante ne moom mooy Medina di sopp nag programme mu Jama TV ba saa su nekk rek dafay daal di yëkk téléphone am daal di woote ñu koy remercier bu baax a baax moom producteur boobu nga xamante ne man mi mu nar a produire xaw ma dara. Aïcha mi ngi noonu dama nekkoon si Nafika borom Jamal accessoire nee naa lépp loo bëgg si accessoire bu simple boo xamante ne ni day riir a feeñ ak bu bëgg bu mën a sola cuub ak bu mën a sañse xa nga takkaay dafay rafet dafay am valeur te moom yu am valeur rek lay jaay macha allah nee naa boo duggee boutique ba da ngay am embarras de choix parce que da ngay bëgg jël boutique ba yëpp yóbbu ndax lu rafet rek lay jaay mu ngi noonu nekk marché Wakaam numéro téléphone am nekk 77 353 33 26 77 353 33 26 loolu mooy numéro téléphone Nafika borom Jamal accessoire yow mi am ngénte préparé jël numéro boobu daal di siy woote yow mi am mariage préparé nga jël sa bic ak sa feuille toog xaar ma joxe numéro téléphone bi nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire su ko defee rek nga woo ko boo bëggee sax mu livré la ko ba sa biir kër nga jënd mu daal di lay livré affaire bi ba sa biir kër yow mi nga xamante da ngay ngénte war a ene say takkaay ene am na fi fële nga xamante ne moom mooy si Jamal accessoire Nafika boo fa demee nee naa lépp loo xamante ne accessoire la rek di nga ko fa fekk façon boo bëgg ak noo ko bëggee gis ngeen ni tegoon nu ma rafetee nee naa yi nekk boutique ba moo ko dàq kon nag daw leen gaaw lu mu gaaw rek ma xeeb ko dem leen ngeen wane ne li nga xamante ne moom mooy publicité Jamal accessoire jàll na gis naa téléspectateurs yi incha allah dinañ jógee ba Medina mbaa ngi jógee ba Gueule Tapée jógee Dakar Plateau ñëw Wakaam si Nafika borom Jamal accessoire pour daal di jël si li nga xamante ne moom mooy accessoire am rafet yi mu fi yor 77 la 353 77 353 33 26 loolu mooy numéro téléphone Nafika borom Jamal accessoire jël leen ko ngeen woo ko mu daal di leen defal rek na ngeen ko bëggee macha allah Aïcha mi ngi noonu Maodo Ndiaye moom itam dañ ko fi doon xaar moom Maodo Ndiaye waaye balaa Maodo Ndiaye di ñëw rek damay daal di démarrer régie dawante ak heure bi ndax ku ne xam na ne rek léegi heure bi daal di jot damay dem léegi régie rek bu baaxee mu jox ma ki nga xamante ne moom mooy déggal kii sori balaa jëli ndee la sori ba ndeel laa jël ji ma daal di koy may bépp jéeg boo xamante ne rek yaa ngi sa biir kër di fa daago di fa def lala saf jox naa la ko sori ba mi ngi noonu di ko ziar baax a baax dafa mel dañoo sàcc film bi dañ koo sàcc film bi ndaxte way bi dañ ko war a tëggaat
ndax animateurs yi animatrices yi ñuy way ñu ndax ko ñu maa animé man sax duma seen morom mu way Cheikh Sarr way Alima Ndione way Pape Cheikh Diallo way Prince xaw ma ñooñu ñëpp mënuñu dara maa ngi ndax animé fuuf ah ba pare ñu way ñooñu bàyyi ma dañuy tëggaari way bi sama tudd dugg si biir par la force baa ma doon leen ñoom ñëpp li Alboury waxoon mi ngi newoon dañ koy jaajëfal bu baax a baax moom mi nga xamante ne moom mooy Sori Ba ah namm nañ ko nag wax dëgg yàlla di ko ñaanal bu baax a baax moom tamit yàlla gën a yokk jàmmam mi ngi newoon damay nuyu coiffeuse yi nekk Wakaam yëpp ndax nee naa ñoom ñëpp samay xarit lañ te dañoo jàpp sama liggéey lool teg ko si loxo présidente bi ki nga xamante ne moom mooy Ware ah madame Guèye macha allah moom mi nga xamante ne bu mu baaxee ba léegi mi ngi baax moom Ware nuyu tonton El Hadj bu baax a baax nee naa moom si tànk jëkkëram rek la jaar ndax tonton El Hadj noonu la mel social rek la mën si mim réew ah lu muy yëg te faju ko rek ah lu am te faju ko rek dafa fekk dakaa yëgul ndax moom social kese lay dox macha allah wutal na fi liggéey ñu ne ah dugal na fi école ñu ne dafa dugal na fi ay formation ñu nekk ba tax na dañ koy jaajëfal moom tam bu baax a baax di ko ñaanal yàlla gën a yokku wërsëg gi ndax xam naa bu wërsëg gi yokkoo rek ñëpp dinañ si jot bu neexee yàlla damay bàyyi nañu seetama Pape Diouf bi wala bu dib bi baaxee nga daal di koy teg man daal di tëjee Pape Diouf ndax nee naa sama tegul dib bi xam naa léegi borom duggaat damay daal di remercier Ware bu baax a baax remercier ñoom Binta coiffure ndax nee naa ñoom tam bu ñu jàppee ba léegi bàyyi ñu ngi jàpp sama liggéey bu baax a baax dañ may forcer sax pour ma ñëw pour maquiller wu xam nga loolu ku la bëgg rek moo la ko mënal ma remercier bu baax a baax nga xamante ne moom mooy salon Marème Yadda ah te moom tam bu mu jàppee ba léegi bàyyiwul ah moom itamit même chose damay forcer pour ma ñëw maquiller wu moom bi ma commencé télé ba léegi ñoo may defaral sama kanam ba mu rafet te mënoon nañ maa ne yemal si ñun kese mais saa mu fa demee dañu maa del dem si ñeneen coiffeuse ndax ñëpp gis seen bopp kon loolu ñàkk ki ñaan rek moo ko mën dañ leen di ñaanal yàlla bu baax a baax tata Marème Yadda tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla moom tam liggéeyam gën a jëm ci kanam salon yi nekk salon yu baree bari ndax mën nañ seen liggéey ndax man loxo see rek laa xam si biir réew ëpp na maa ngi ko ziar baax a baax Ware aussi même chose nee naa Wakaam ñoom ñëpp coiffeuse yi fi nekk yëpp ñoo bokk seen ndey bokk seen baay Vicky Hair maa ngi koy nuyu baax a baax moom tam nuyu aussi Bétis borom salon bi nekk en face mairie Wakaam ziar naa ko bu baax a baax ziar aussi tata Amina mu ngi fii stade assemblée bi ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nee naa su ma limee damay juum ba tax na ñoom ñëpp rek laa daal di ziar bu baax a baax jox leen seen wàcc waaye di leen ñaanal jàmm ku ne xam ne ne nag heure bi xoj na ma ndax instant bi timis jot na ah damay daal def tàggoo bu dul tàggoo remercier ñëpp ñi nga xamante ne jàppoon nañ si liggéey bi tey remercier suñu gan gi toog depuis émission mi commencé ba léegi mi ngi toog moom Chacha la diva borom Kër Massar ñu jaajëfal ko bu baax a baax di ko ñaanal yàlla carrière jàmm ziar aussi ki nga xamante ne moom moo nekkoon si ruxu ba bu gàtt bi nekk si caméra bi nekk régie ba wax dëgg yàlla jàmbaar la waaye nag am na lu des am na lu des parce que am na yoo xamante ne il faut ñu tëggaat ko waaw parce que way bi jàll léegi waroo seetaan loo bu dee am nga producteur nga damay indi kii muy defaat ko tudd sama tur par force ay ca jaajëfal naa leen yéen ñëpp di leen jox daje suba incha allah seen beneen numéro seen 3e numéro Mayna Show jërë ngeen jëf